asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di caar fii ci Alboursane TV dikkat yéen rek ci jàngale Serigne Touba yi ci Alboursane TV ci téere bii di Manahijul Falaa Serigne Touba jox ni ci ay ndénkaan yu am solo Alboursane bëgg leen ko toppal ngir ñu jëriñoo ko. Serigne bi wax ne bismillahi rahmaani rahim allahumma yaa man ja'ala sayyidina muhammad wasilatan wasila haza nazim salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wajal hasil wasiyata khalisan li wajhillahi taala albaqi alhadi almukarrim alkarim wa nafi'atan li kulli man ta'allaqa bi hadha an-nazim fi dunya wal akhirah bila afat wala qadar baynahu wa bayna ahadin abadan amin ya rabbal alamin. tàmbale ci tur su borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo yar yërmande ju yaatu ju ëmbale mbindeefam yëpp waaye beral yërmande ju ko soob ca feeñu jëm ci àllaaxira waaye ñaan su borom subhanahu wa taala mu dolli ci xewal ginnaaw bi nga xam ne nee na def na yonent bi alayhi salaam muy wasila ki woy téere bii ñaan su borom wàcce xewal ak yërmande ci kawam ak ay njabootam moom alayhi salaatu salaam ñaan su borom def nee na dénkaan lii muy lu sell ngir jëmmi yàlla loo xam ne dafay jëriñ mboolem ñi aju ci moom kii di bind téere bi Serigne Touba ridwanullahi alayhi. Serigne Touba ne wasaytukum dénk naa leen yaa man ta'allaqu biya yéen ñi ma yaakaar fi sirri ci li nëbbu wal jahri ak lu feeñ li wajhi rabbiya ngir jëmi su borom subhanahu wa taala lu ma leen di dénk an tatruko na ngeen bàyyi muharraman lépp lu xaraam wa maa kurih ak yéen ñu sib li wajhi rabbikum ngir jëmi sa borom seen borom ni ko tere subhanahu wa taala wa kullu mustabi ak lépp loo xam ne dafa lënt leeru leen ndax dafa xaraam wala dafa daggan nee na ngeen ko ba wa man alimal jami fal yu faariqa nee na yii mu wax ku leen ràññet li ñoom ñëpp na nga leen ba wan biha jahila fal yu raafiqa nee na ku leen umpule da ngay nekk saa su ne di ko def te doo xam ne yaa ngi koy def kon dañ fexee jéem a ràññee yi nga xam ne mooy yi xaraam ak yi daggan ak yi lënt yi wala si moon na ngeen taxoo alwaajiba yu war ya wal man dooba ak yañu sob wal wama ubbi ak yañu dagganal tax tawoo bu ngeen defee loole tax tawoo di ngeen làq taqriba ak jégin su borom subhanahu wa taala wala si moon na ngeen taxoo taallumal ilmi sakku xam-xam ma atalaasumil amal ànd ak di ko jëfe fi ma suri ca la ñu yoonal te adda boo na ngeen sàkku ay teggin fi siri ci lu nebbu wal alani ak ci lu feeñ na ngeen làmboo ay teggin ma al ali ànd ak yàlla waaye wa xalqi ak mbindeef yi teggin ak sa digg ak sa borom subhanahu wa taala waaye teggin sa digg ak mbindeef yi bil biri ci ak mbaax fal tarhamil kibaar jumlati sixaar nee na mboolem seen mag ñi nañ yërëm ndaw ñi waaye tukrimi sixaar jumlatal kibaar nee na waaye itam ndaw ñi itam nañ weg nañ wormaal mag ñi ngir jàmm mën a am ci diggante bi wala si mun na ngeen taqoo raja a yaakaar yàlla subhanahu wa taala ak yaakaar yërmaane bil amali ci jëf la nga xam ne fi ma bi am amar boo yaakaar yërmaane su borom ak njëgalam na nga ko teg ci fekk ne yaa ngi jëfee su borom lim la sant sub jalaali moom mooy borom taar wala si mun na ngeen taqoo alxawfa ragal su borom ak ragal tabbi ci alkandeem no ngeen ko moytoo bi tarki nax yi ci bàyyi yi muy tere bi tawbatin ci tuub muslihatin gu sell li sa yi tuub gu sell goo xam ne day sellal seeni jëf wala si moon na ngeen taqoo tilaawatul qur'aani jàng alqur'aan na ngeen taqook moom jàng alqur'aan fi layli ci guddi wa nahaari ak ci bëccëgi bil imkaani ci barab ya wala tufaariqoo bu leen tàggoo mukk salaatukum ala sayyidina muhammadin babil ula bu ngeen tàggook mukk ak salaatu ala nabi moom mi nga xam ne mooy buntu njub salla yàlla doole xewal alayhi ci moom allahu yàlla bi taslimin ci ak ànd ak mucc fil ali ànd ko ak ñoñam ya wasaabi ak àndandoom sawi takrim ñay woy tedd nga kono na ngeen nekk yéen sama taalibi yéen ñi ma yaakaar muhibbina na ngeen soppante xuyooral aw yiw li jami na ngeen bëggal ñépp yiw xalqi ilaahi naa mbindeefu yàlla yi yépp na ngeen yéene ay yiw al muqaddim kay jiital al badi kay aji fent moom subhanahu wa taala fa innahu naka moom yàlla subhanahu wa taala laa yarda bëggul li xalqi ci mbindeef yi asarra aw ay yàlla bëggul ci mbindeefam yi aw ay bu leen yéene aw ay bul jëflante ñoom aw ay
addimoo na ngeen saxal alqarda di lebal su borom subhanahu wa taala yu baax noonu mu ko waxe ci alquran wa man yuqridillah qardan hasanan yudaa'ifu lahu wa lahu ajrun azima nee na ku lebal su borom subhanahu wa taala lu baax len lu baax mu fulandi ko ba lim boo xam ne mënoo koo takk ndax su borom moo denc yu baax yi fa kullu ma lépp loo xaddam ne lépp loo xam ne xaddamahoo al insaanu nit ki jiital na ko fa yajjiwoo dina ko dikkal bi jasaa ci payam addayaanu fayaakoon ba lépp loo jëf rek jiital ko ci sa alaxira wala sa bàmmeel su borom subhanahu wa taala dina la ko fay wasaytukum dënk naa leen musalliman fekk maa ngi ñaan xéewal ak doogu daleeko ak mucc alayhi salaam ala nabina ci suñu yonent wa man bihi sama ak képp koo xam ne feeñ nga ci biir sunas alayhi salaatu wasalaam kon mu mel ni foofu la daanele moom Serigne Touba ndenkaan loolee ci manahijul fala ñu ñëw ci tënk bi mu ci mujjee rek insha allah ngeen topp ni ci Al Bustaan TV ñu leeral ko foofu la téere bi daano insha allah alhamdulillah